ngir jot sunu ay vidéo di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production ngeen bës cloche bi bokk ci programme bi national international. jaaxal lool jaaykat yu bari rawatina entreprise yu bari yu ne fii ci réewum Sénégal ne tey Sénégal dooleelul Madine Sénégal ma ngay sànq li Sénégal am booba léegi yéen kaabir Walf Quotidien ci jamono joo xamante ne nguurug Sénégal ma ngi ko doon ndamoo rawatina yi tamit di taxaw tembe ngir joyantiwaat koomu Sénégal ci waxtu googee nag la jëru ngi ñu denk wàllu koom di sànke entreprise yu bari kuréelu syndicat ya ca yëngu ne dàquñu sax ba amal doxum ñaxtu ak i tamit fexe ba nguur gi deltu ginnaaw ci les taxes yéen kaabir Walf Quotidien moo ñu ko yeggee l'évidence ne ci jamono jooje askan wa yeewoo ca Podor rawatina ca Dodel fas yéene nañu yeggee seen jafe-jafe njiitu réew mi Macky Sall mi fas yéene amal ngan ca bët gànnaaru réew mi ay morsoy xonq cur lañ ko fas yéene teero foofee ca Dodel yéen kaabi di laas ne gise waat nañu seen biir Aminata Touré ak njiitu réew mi Macky Sall waxtaane waat nañu lu bëree bëri yéen kaabi di laas taxaw ci doxalinu njiitu réew Macky Sall taxaw na tembe ngir giifal ñi fi jotoon a am ñëgg-ñëggu xol bu weesoo Aminata Touré dina dalal ci lu yàggul Mouhamed Boun Abdallah Dionne fas yéene dalal itamit maître Alioune Badara Cissé mu ngi ci laas ci xëtam bu njëkk bu dee turbine moom am na taxaw seetlu ga mu def ci Mimi Touré ak njiitu réew mi Macky Sall seen gise googe amul waaw amul déet ga fa jib yéene cabinet njiitu réew Macky Sall sax am na ci loo xamante ne mu ngi koy dox ci jamono ji daanaka xam na la mu bëgg xam na itamit fa mu jëm wute lool ak premier ministre gawoon di Aminata Touré mi kenn xamagul ban tànk lay jiital ak itamit kenn xamagul lu mu bëgg turbine moo ñu ko yëggee yéen kaabi di l'info ne yekk nañu lu mel ni xeme Adama Faye di goro bu njiitu réew mi Macky Sall mi jota ñaawlu doxalinu nguurug Macky Sall nguurug jaay dooleek bokk na ci salfañi nañu wàllub yoon Adama Faye xamle ne neex naqari candidat lay doon ca commune bu Grand Yoff loole nag métti lool ay ñooñam ci mouvance présidentielle bi Cheikh Bakhoum méttit lu doxalinu Adama Faye ne warutoon a waxee noonu Las Badiane moom ne na Benno Bokk Yaakaar coalition googee jël matuwaay ci lu gaaw ci ki nga xamante ne mooy Adama Faye Dembourou Sow ne bu sañoon sax ñu jëlee ko ci parti bii di APR yéen kaabi di l'exclusif mu ngi ñu dektal élection locale yi bokk na ci ay jegeñaale njiitu réew Macky Sall nar nañ ko jural jafe-jafe Mansour Faye di goro njiitu réew Macky Sall Adama Faye di goro ak i tamit Alioune Sall di rakk ci njiitu réew mi Macky Sall yéen kaabi ne boo jëlee ñetti ñile daanaka demal ca Guédiawaye kii di Seydina Fall Bougazeli bugatul gis Alioune Sall ca boppu mairie ba nga dem ca Saint-Louis Mary Teuw Niane dootul xaar benn yoon ñu bàyyi Mansour Faye mu faluwaat ci boppu réew ma bu dee nag ci boppu Saint-Louis bu dee nag ca Grand Yoff moom ay responsable APR jot nañ fa fippu Las Badiane yekk nañ lu mel ni xeme ki nga xamante ne mooy Adama Faye ndax doxalinam yéen kaabi di Source A mu ngi ñu dektal ne Mary Teuw Niane kenn mënatu ko téye ci élection locale yi neex naqari dina ci dagaan baatu askan wi Source A moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk la mu daj ca France démb mburu daju ko ci taal moom Emmanuel Macron njiitu réewum France yéen kaabi ne dañ ko fa mbéj gu métti waa jamu doon jox loxo ngir nuyu ko waaja taxañ loxo ba daal di daanaka rallit mbéj loolee nag doon lu gësam lool France ci jamono ji François Hollande ne jaadul benn yoon ñuy nasaxal wala boog di gàkkal wala boog di fitnal ab njiitu réew ndax loolee mun naa xajamal lu bari ci wàllu démocratie bu France Direct News xëy di laajte ndax mbéj googe jibee ca France ndax du dem ba law ci Afrique ci suñu njiitu réew yi yéene kabi di Les Échos ne dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko gi fagul bu ñu sukkandikoo ci Françoise Hélène Gaye daanaka gàddul na combat bi Adji Sarr moom mi yekk lu mel ni xeme Ousmane Sonko ne bu ñuy xool homme d'état nañ ko xooli feneen waaye nag war ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko munta doon président bu Sénégal ëllëg Françoise Hélène Gaye jàpp ne du ji njàkk Ousmane Sonko la Adji Sarr deful dara te du seetaan benn yoon ñuy neewal doole ki nga xamante ne Adji Sarr waajuru Adji Sarr wax na ci biir yéen kabi di réew mi quotidien jot naa jégalu Ousmane Sonko waaye nag jégalu na askanu Sénégal ci fitna gi fi jota am ci weeru mars gi weesu ba ay bakkan rocca waajuru Adji Sarr yemu ca jot na itamit xam ne bàyyiwul doomam daanaka boobu léegi mu ngi toppatoo di taxawu doomam leneen itamit lu mu jot a weddi ne amul benn koppar gu bawoo ci nguur gi ci moom day luwee ci jamono ji oto ga muy dawal def ko ab waajuru Adji Sarr moo ni waxee yéene kaabi di libération ne am na liberté moom booy jinne mi amoon liberté ci lu yàggut gannaaw bu mu rëccee ci kasob camp pénal te gàtt nañ ko loxo delluwaat nañ ko ndungu siin waaye nag dossier am googule lu bari moo ca laxasu bu ñu sukkandikoo ci section de recherche mi teg loxo ñett ci ña doon wattu kaaraange ga ci kasob camp pénal yéene kaabi ne la ko rëccaloo ca kaso ba jombul am nañu ko ca jàppale ci biir kaso boobule
yéen kaa bi di Le Soleil xëyee prostitution métier la gu fi yàggu lool enquête gu yaatu nag la Soleil xëy amal ne métier googee am na ñu koy jëfee ci mim réew bokk na ci jigéen ña cay jaay seen bopp kenn seenatu leen ci mbedd mi ñu bari ña nga ci appartement yi fa la ñu nekk puce marketing ya ñu jëfandikoo réseaux sociaux yi tax na sax kenn mënatu leen a seen ci mbedd yi bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil L'Observateur xëy du ñu dégtal Matar Ba jor gi ñu denk wàllub tàggat yaram melokaanu stade yi rawatina la xew yàggut ca stade Lat Dior doon na lu gàllankoor ak itamit lu jaxase doxalinu Matar Ba mi ñu denk wàllu tàggat yaram stade yeeg seen melokaan xajamal na liggéeyu jawriñ gi yéen a bi di record ne record gàngoog daanaka suñu gaynde def nañ ko démb 2-0 la ñu dóor Cap Vert yéen a bi ne gaynde jëmmalaat nañu seen bopp laata Coupe d'Afrique Coupe du monde gi ñu jëm yéen a bi di stade taxaw ci googule jaloore ne équipe nationale bi mooy fukkeel ak juróom-ñaareelu yoon saay bu équipe bi amee match dugal 2-0 yéene kabi di suñu lamb xëy géewal Bombardier ma ngay artu Eumeu Sène mi mu xamal ne miin naa Pikine dugg naa Pikine daan naa fa Tyson bi la yoon yem Eumeu Sène na nga def ndànk ci sama mbir Bombardier moo ni waxee ne saay buñ leen géewale ñoom ñaar dina xam ne xam na Pikine te itamit du guleet mu fay daan mbër Bombardier moo ni waxee ci suñu lamb. Ndayane Imo distribution ak gaamam bi di warga Ndayane ceebu Ndayane boisson Ndayane ak seen agence Techno Habitat mi leen di sàmmal seeni bien immobilier ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. Ndayane distribution indi wat na produit bu bees tàq tudd café golden café bii yee seen yëg-yëg te di leen jàppale ngeen yendu ci bés bu ànd ak dal seen café golden am na ñetti gamme yu bokkul benn bi ñett la en un dafa am meew café ak suukar ci fukki dërëm dong beneen bi café ak meew ku bëgg nga yokk sa suukar waaye nag café golden fàttewul benn yoon amateuru café classique yii dañu am café sec sans sucre ak meew café golden fukki dërëm rekk lay jar mën ngeen ko am fépp ci Sénégal café golden daal moo baax ci ku bëgg am journée bu neex golden am na itamit ay jus yu bari te wuute woo ñu ci 77 794 78 78 produit yu Ndayane distribution la. yéen ñi nekk fii ci Sénégal wala bitim réew te am fi kër wala villa wala immeuble wala appartement wala ay bureau wala ay magasin te bëgg ku leen ko yoreel wala mu leen koy luyeel ci ay anam yu set yu sell see ci leen gaaw wala ngeen jokkoo ak agence Techno Habitat ndaxte agence Techno Habitat looloo ko tax a jóg ngeen dénk ko seeni bien immobilier mu yore leen gérance bi ci ay anam yu wóor ba fu ngeen mën di nekk seen xel dina dal ci lépp luy kaaraangeek location bu wóor te mucc ayib agence Techno Habitat mi ngi nekk cité Mermoz ci wetu ancienne piste villa numéro 89 téléphone 77 394 73 73 agence Techno Habitat mooy caabi Tawfekh. jaajëf Abdoulaye Bopp ñu ngi lay sant di la gërëm mbokk yi kon ci foofu la ci lañ yëkkate jotaayu xibaar yi di sant di gërëm bu baax a baax. ngir jot suñu ay vidéo di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production ngeen bës cloche bi bokk ci programme bi national international